baax na nañ jàll ci leneen tamit xaw naa leeral tuuti mais nag beneen mooy gis nañ ni yow tamit yow nekkul yow kese yaa am combat ci mbëru géejawaay gis nañ ay combat yu mag du ma ne sax mbëru géejawaay ñi nga xam te ni peut-être say adversaire lañ combat Boy Niang ak Tapha Tine ndax gis nañ ni bëri nga ak Boy Niang bëri nga ak Tapha Tine Boy Niang nga mujjee bëreel Tapha Tine sa combat sax gars yi ñu ngi ko doon togg ba mu lay tooñ naan ay tappet nga ak yooyu fee mais faf mu jël Boy Niang tey Boy Niang ak Tapha Tine combat boobu nan nga ko gisee comme que laale nga ak ñoom. combat bu neex la. combat bu neex la rek. loolu kese. ñoom ñaar kan moo ci ëpp ay kii nu mu tudd kan moo ci ëpp bëre ñoom ñaar Boy Niang Tapha Tine. combat bu neex la du ma ci wax ko ëpp bëre. ndax loolu mais da ngay décortiquer tamit. du ma leen décortiquer dara ñoom ñaar ay adversaire lañ. que le meilleur gagne. lan nag sax na nga woo cee décortiquer ko comme ñeneen ñi wax sa. du ma ci décortiquer. am naa ci droit. ñoom ñaar ñëpp bëri nañ yàlla may ma dem seen kaw. leneen ci des ñoom nañ ko góorgóorlu rek. Reug-Reug Gouye Gui combat bu bari coow combat boo xam te ne ñu bari jox nañ sax li nga xam te ne moom mooy favori Reug-Reug que naan ay Reug-Reug moo dàq bëri Gouye Gui affaire te Gouye Gui sa raq la combat boobu noonu noo gisee Reug-Reug Gouye Gui. combat bu neex la waaw ñu ñaanal Gouye Gui yàlla may ko ndam ci barki Seydina Muhammad. est-ce que ndax am dina gaaw mu gaaw mu yéex yàlla na Gouye Gui am ndam parce que géejawaay la man géejawaay mu ma ñor Gouye Gui nekk nit ku baax nit ku xolam rafet musuma manque de respect waaw yàlla na ko yàlla may ndam. est-ce que combat moom pare nga pour jàppale Gouye Gui ci côté entraînement ci côté les parce que ñu bari gis nga nag combat bi ampleur bi mu am ci côté Reug-Reug sax gis nga kii woon na la fi. kii woon na la fi tey mu ñëw saraq est-ce que tey pare nga bala moo jàll ci yéen. Gouye Gui lu mu ma wax ma jàppale ko dinaa ko jàppale mu woo ma ñàkk ma woo yëpp dinaa ko jàppale parce que sama nit la dafay sonn samay bés daf ciy sonn samay bés daf ciy sonn sama doom day dund maa ngi koy nuyuwaale sama xarit sama waay waaw Gouye Gui mu woo ma ñàkk ma woo dinaa sonn ca bésam parce que nit amul loolu bésam Gouye Gui dafay sonn samay bés di jël ay ñaankat di ma booleeg ñoom waaw kon donc kooku noonu maanaam boo déggee mën a dem moom day dem ci ay ñaankat ñu may ñaanal pour ma am ndam kon donc kooku mën ma ko seddal lu dul lu baax parce que du ma hypocrite man sama xol lu dëgg rek moo ciy génn jàppal na ma sama combat ak Boy Niang dem ba estat ñoom ñëpp mbëru géejawaay yëpp Balla Gaye sonn na ci sama combat jël na ma yóbbu na ci ay maara yaa ngi dégg Sa Thiès sonn na ci sama combat yëkkati xaalis bu bari jox ma na lii sama nit moo la ko jox Sa Thiès ci bopp loolu maa ngi koy soog wax nit di ko dégg xam nga mënoon na ko téye mais dafa ñëw yëkkati xaalis bu bari jox ma na ma sama nit moo la jox lii nee na nga continuer say sarx yaa ngi dégg Alioune Seye 2 waxantewu ma ko kooku daf cee sonn ba ma yaakaar ne kii bu paree day dog barki yonent yàlla Muhammad kon donc géejawaay leen rek moo fi war muy jàmm ñun bu ñu gisante suñu biir dañu mel ni kuy bëgg a lekkante ñun bëri dañoo bëggante kon donc ngal nañ leen fonk loolu ngal nañ leen appliquer loolu lépp lu ñuy def na dëggu ci ñun lépp lu ñuy wax na dëggu ci ñun bañ a doon hypocrite nañ leen bokk ndey bokk baay mbëri ndaw yeeg mbëri mag yi ku dem indi tekk nga xam ne kii li mu indi arrangé wul géejawaay puusal ku dem indi tekk pour labaja géejawaay puus ko
ndax Guédiawaye fii jàmm rek lañ fi ñaan ñu doon benn ngir yàlla war suuli ñun bëri nañ doon benn parce que jamono gi Guédiawaye ni mu tàngee waaw neexuma dara neexu vraiment su ma nee neexuma su ma nee neex na ma waxuma li am neexuma dara ñun nag ñu ngi fii ñoo fi nekk ay mbër yi nga xamante ne dañoo war a uuf suñuy rakk yu drapé rek ñu xëccaat leen tegaat leen ci yoon suñu rakk yi ndara wax yoo xamante ne jubul ci beneen mbër xëcc ko nga woo ko nga yedd ko woo mbër ma taaj leen wax leen lu ñuy dégg kii seen mag la respecté leen ko bu juumee jéggal leen ko bu defee lu dul yoon jéggal leen ko mais réseaux sociaux yi léegi koo ci woo mu dem ndax lan bëgg a yëngal Guédiawaye ñun leader yi ñun ñoo war a bañ loolu muy man sama bopp laa njëkkee muy Balla Gaye muy Guy gi di Abdou Diouf di Alioune Seye 2 di Elton di Les 2 leader yi nga xam ne yàlla def na ñoom ñoo fi jógagum ci biir Guédiawaye ñun nag mbëri mag yi nañu fonkaat xale yi ci nan ku lay guttigal di la bëccëgal jox ko cër respecté ko ku lay guddil di la bëccëgal respecté ko jox ko cër xam ne li ñu nekk nii day jeex mais ndaw itam dañ jox cër seen mag yi boo amee lu la metti bul toog ci réseaux sociaux yi di wax demal ba ci moom bu fekkee li ngay woote dëgg la ci yow demal ba sa këram nga toog nga wax ak mu ne ko lii moom metti ci yow nga yemale wax gi foofu noonu mais bul génn ci benn réseaux sociaux di wax waaw di ñaan Guédiawaye nag yàlla na fa yàlla def jàmm ndax jàmm mooy lépp képp ku am combat yàlla may la ndam ku amul combat yàlla may la combat tegal la ci ndam ba nga ñëw remplacer say mag waaw jàmm jooju laa ñaan biir Guédiawaye yàlla na fa yàlla def jàmm waaw. la dëgër Camon Town la wala. waaw man Camon Town bu mag la waaw si Camon Town la parce que caay jaay laa juddoo yaroo Casamance dëkk bu ñu naan Sédhiou Camon Town mag la xam nga luy moo Camon Town gars yi dañ naan Camon Town voilà gars yi bu ñu jël moo Camon Town ñu bokk ko réyal Camon mooy lan mooy kaay town yaa ngi ci biir town bi ñëwal ci biir town bi ñëwal dëkk si loolu dara gars yi bu ñu ko réyal ñun ñëpp ay Camon Town lañ boo demee Europe lan lañ lay wax Camon ci biir town bi ah kon loolu dara gars yi bu ñu jël wax yooyu di ko réyal Camon Town du dara ñun ñëpp ay Camon Town la maa ciy pee génnewu ma sam bopp Camon Town bu mag la waaw yàlla na jàmm yàgg biir Guédiawaye xale yi nañuy muñ rek àdduna amul solo yéen mbëru Guédiawaye yéen ñëpp muñ leen waaw ndax ku jiitu nag xañ baw la de waaw te yàlla na yàlla def jàmm yéen mbëru Guédiawaye ngeen baal ñàkk sonal lañ leen yéen mbëru Guédiawaye ndaw yi ak képp koo xamante ne mbër bu mag tooñ na la rek ñu ngi lay jéggalu baax a baax a baax ndax loolu suñu coobare bu ñu sañoon chaque jour que jafee seen xol di sedd ci ñun waaw ñu ngi leen di jéggalu képp koo xam ne jàppal na benn mbër dara maa ngi la koy ñaan man Lac de Guiers 2 nga bàyyi lépp mu sedd waaw nga bàyyi lépp mu sedd yàlla na yàlla def jàmm ci barki Seydina Mohamed. est-ce que tey Lac de Guiers 2 pare na mooy ñi nga xam te ne ñoo am problème biir Guédiawaye soldat lam fexe leen kii jubóole. non problème amul réeroo rek moo am problème amul. mais est-ce que pare na pour dox ci. non tant que jàmm dina am te di nga ko dégg fan yi incha allah mais problème amul maanaam xale yi ñoom ñoo am problème ak seen i mag te loolu waxtaan bu ndaw rek la yaa ngi ne gars yi bu ñu ko garaawal jàmm moo am biir Guédiawaye te jàmm mooy mës am Guédiawaye xale yi ñoom ñoo am problème ak seen i mag rek ñàkk déggoo ci benn côté bi xam la ñu waxtaan ak xale yi rek waaw xale yi suñuy rakk lañ ñun ñëpp yàlla na yàlla def jàmm te nañuy rafetal nañ bàyyi di jóge fii di dem fee di wax kii di jóge fii di dem fee di wax nañ bàyyi loolu na lépp rafet bu lépp rafetee rek société bi jëm kanam waaw
mu lépp rafetee société bi jëm ci kanam bien sûr vous êtes sur Khass TV la chaîne du peuple ñu dalal ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers dégg ngeen message bi nga xamante ne bu am solo bi muy dugal biir Guédiawaye te wax na dëgg ñi nga xamante ne ñu mënul bàyyante ñoom ñooy ànd te erreur mënul ñàkk